Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
waa mais yow kay joué waa kii nu muy nuyoo waa kii nu muy nuyoo kay joué alors sur ce mbalax mi neex na trop mais léeg-léeg il faut ñu wàcc ngeen xam talent ñi ma àndal c'est très très important parce que c'est des musiciens talentueux alors sur ce il faut léeg-léeg ñu wàcc ñu won leen li ñu mën ak ni ñu mënee ku ma tàccul yaaram waaram naan yal na yàlla tàccu jërëjëf. Happy birthday jërëjëfati big day to Ami. Happy big day to Ami, okay? C'est ça? Happy birthday and happy big day. I don't know exactly what's happening. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.